yéene liggéeyal Sëriñ Tuuba ko xam yàlla xam yonen liggéeyal Sëriñ Tuuba yéen murid yi déglu leen màggal gi laa leen di xibaar ñaar fukki fan ak ñett ci aw kori bis ba yéeme na yéen murid yi Sénégal déglu leen màggal gi laa leen di xibaar sëtam ba woona leen turam wa moo di Seexul Xadiim Mbàkke. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bu ngeen déggee Serigne Saliou Nguer ak jàmbaari Sëñ Bamba jëm doon mbàkk ndigal bàyyi ko na fa mu doon jógee ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér jaar ci rakkam ju baax ji Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacke borom daaray Kamil wàcc si ci doomam ju tedd ju baax ji nu jàkkaar lool muy Serigne Cheikhul Khadim Mbacke moom Serigne Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke balay so lu mu woote bisub maamam bi bis bu tedd bi nga xam ne si ni bu wootee rek bisub Cheikh Abdoul Ahad Mbacke lay woote ñu ni la 7 juillet lay doon tombeek ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kor yi waaye nag sëriñ bi mi ngi bàyyiloo xel mbokki taalibe yi siyaare bi nga xam ne si ni bu màggal gi desee ñaari fan la 5 di alxames moom la ñuy siyaare nag 3 heures na fekk ñëpp ñëw fii ci kër sëñ bi ñu àndandoog sëñ bi àndandoog mbooleem fédération Xidmatul Xadim fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mi danañ ñëw ànd ak Serigne Seexul Xadim dem ba ca way juróom bu tedd we nga xam ne mooy Serigne Sidi Mbacke siyaare ko at bu jël ñu di ko def yàlla nañ ko yàgg a def waaye mbokk yi du ma sori damay jël kàddu gu njëkk jox ko Serigne Saliou Nguer ndax ku ne xam na ni boo nee Cheikh Abdoul Ahad ni alquranul karim kon Serigne Saliou Nguer dana ñëw ci daaray alquranul karim woo leen ci ca soññ leen ci su paree ñu jox Serigne Karim mi nga xam ne si ni moom it mooy wax ci wàllu organisation bi ku ne xam na ni màggal ak organisation waaye nag su noppee ñu jox Moustapha Cissé mi nga xam ni mooy président bi nga xam ne si ni moo jiite mbooleem Xidmatul Xadim waaye bu noppee ñu jël kàddu gi jox ko soxna Fat Sow mu woo sunu mbokki soxna yi ak ñi nga xam ne si ni ñooy daare maam jaare yi nekk ci koñ bi ñëpp soxna Fat Sow dana leen woo su noppee ñun ñëpp ñu bokk déglu ki nga xam ne si ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacke rek lay wooteel muy Serigne Cheikhul Khadim Mbacke min duppe maamam moom it mu woote ñun ñëpp ñu bokk déglu. comme ginnaaw bi ñu jëlee ndigal ci Cheikhul Khadim Mbacke ni mooy daari Serigne Mor Maguette Ndiaye alxuraan ñu ngi tàmbale ci moom sëñ bi nee na mu ngi jiital ci moom ñu fas yéene ko woo ci njàngum alxuraan moomu di ci toftal daari Serigne Mamor Kane di ci toftal daari Serigne Khadim Gaye di ci wootam daari Serigne Dawda Mbay mi nekk Tiwaawoon di ci toftal daari Serigne Abdou Salam Dieng ñu ci toftal daari Serigne Sidi Diouf mi nekk Thiès di ci toftal Serigne Cheikh Fall mi nga xam ni moo nekk Italie te jiite mboolem ñi nga xam ne ñoo daan jàng alxuraan foofee ci Italie di ci jiital soxna Aydara Amar mi nekk Maroc mook waa këram ak njabootam ñëpp sëñ bi nee na mu ngi leen di woo di leen soññ ak mboolem ñi nga xam ne nii jaayante nañ ci weeru koor gi waxoon sëñ bi ñu ngi ci limu alxuraan ak xaside ak mboolem ñi nga xam ne fuñ mën di nekk ñu ngi durus xaside yi te jaayante ci bis bi ci ngir jëmmi sëñ Abdoul Ahad sëñ bi nee na mu ngi leen ci soññi lépp loo xam ne waaye jàng na ko ci rek nga indi ko fii ci barab bi nga xam ne moom la ñuy defale Cheikh Abdoul Ahad Mbacke wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. bismillahi rahmaani rahim ñu ngi nuyu mboolem waa Xidmatul Xadim yëpp di leen soññ seen sama tur di leen soññ si nga xam ne mooy tur Cheikh Khadim Mbacke mi nga xam ne moom moo waral màggal gi ñuy woote ci mbirum organisation bi ñu leen di soññ ñoom ñëpp bu desee ñeenti fan màggal gi ñu génn ñoom ñëpp ginnaaw tàkkusaan jëli bagage yi indi ko fii ci kër sëñ bi te buñ ñëwee ñu ànd ko ak dal ànd ko ak yar buñ demee ba nga xam ne ñooy jëm si wàllu siyaare ba kenn ku ne xam ne kuy siyaare sa kilifa kat dañ ci ànd ak dal ànd ceeg yar kon ñu ngi ciy woo ñëpp mbooleem xidma yëpp bàyyiwuñ kenn xidma yi nga xam ne ñoo nekk si Touba yëpp ñu ngi leen ciy woo ñu góorgóorlu si organisation bi gën koo def nam rafete naam ndaaw rafetoon na waaye ñu gën koo def nam selle woo ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñ kenn si tur Seexul Xadim Mbacke. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu ci barab bu tedd bii ñu leen baaxoo nuyoo ngir woote bis bu mag bu tedd di ko wooteel jëmm ju sell di Serigne Abdoul Ahad Mbacke bis boobu nag mi ngi am ñaar fukki fan ak ñett ci weeru kor yi fii ci kër Serigne Seexul Xadim moom Serigne Sidim Serigne Abdoul Ahad lañ koy wootee di ci woo mbooleem daayira Xidmatul Xadim yi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne bi te nekk ci biir Touba ak yi nga xam ne ñoo nekk ci région yi ak yi nekk bitim réew bàyyiwuñu benn daayira ñu ngi leen ciy soññ taxawaay ba nga xam ne moom lañ daan am ci bis bi nañ ko am na nga xam ne noonu lañ ko daan amee ba laq ci ngërëmul Serigne bi gannaaw ba ñu wootee njàngom alxuraan bi exposition bu am solo bi nga xam ne daan nañ ko fi def buñ ne gannaaw suba la màggal gi dinañ ko fi def ci doxalin wi nga xam ne moom lañ ko amee mooy la vie de et l'œuvre de Serigne Abdoul Ahad Mbacke dimension spirituelle
loolu nag dina fi am ci fànn yoo xam ne ay xerañte dana ca feeñ. ñi ngi sàkku ci mbokk yi taxawaay ba nga xam ne moom lañ ko daan taxawee danañ ko taxawee ku fi ñëw mu nemmeeku ko. dinañ jaar yi Serigne Touba yi nga xam ne doon na ko jaar ci dëkk yi ci biir réew mi ak bitim réew tey nag Mbàkke Bari la ñu tànn ngir leeral la nga xam ne moo fa doon xew dana am foofu ci biir exposition ba. danañ fa rendre hommage Serigne Bassirou Mbàkke ndax jenn doomi Serigne Touba ju ne ci Serigne Modou Moustapha lañ ko tàmbale woon tey nag mu tombee ak Serigne Bassirou Mbàkke moom lañ fay rendre hommage ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax. di fàttali it siyaar bu am solo bi nga xam ne sëriñ bi dina ko def di ànd ak taalibe yi ak soppe yi dëkkandoo yi ak xarit yi ak fu mbokk mën a ne dem siyaara ji way juram sëriñ Sidi mi nga xam ne moo ko digaloon màggal gi te mu am ca taxawaay bu kawe bi nga xam ne ñun ñi ànd ak moom xam nañ taxawaay bi mu ci am di leen ci woo yéen ñëpp bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn bàyyiwuñ ñenn am na it kuréel bu am solo boo xam ne moom la ñuy wax Croix-Rouge dañ fiy ñëw di def ay dépistage di dimbale mbooloo mi ci di leen seetal ba xam jan tawat la ñuy am kooku Basirou Njaay mii ci hôpital Janatu moo ko yore te ñooñu it ñi day ñëw seen taxawaay rafetlu nañ ko ràññee nañ ko ñi ngi leen ciy woo di waxit ne alxuraan ji ña ko daa yore ñoo ko yore muy Serigne Moustapha Sylla mi nga xam ne moo ko daa taxaw mbooleem ku jàng ab kaamil tàmbalee ko ci benn ba ci lim bu mu mën a doon rek Serigne Moustapha Sylla lañ koy jébbal mu jébbalaat ko Serigne bi ñu yóbbu ko ba ca Serigne Sidi mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Abdoul Ahad Mbacké di leen ci soññ yéen ñëpp xasida it kasaalika naka noonu bàyyiwuñu kenn ba guddi gi it buñ ca demee màggal gi day fanaan Serigne Gana Messere mooy def waxtaan bi Serigne Saliou Nger dana fa jàng Serigne Cheikh Mbaye Diouf ak Serigne Khadim Guèye ak Serigne Khadim Kewe ñoom ñëpp ku ci ne xam na ne Serigne bi ay seq na ak ñoom kóllëre goo xam ne dinañ ñëwal sëñ bi ci bis bi mbooleem fu mbokk mën a nekk wala dëkkandoo wala xarit dana ñëw ci bis bi Serigne bi it dina fa am ay kàddu yoo xam ne dana ko fa yëkkati te mooy message am yi nga xam ne moom lay def at mu ne di soññi taalibe yi ci doxin wi nga xam ne moom lay dox ñuy sant ñëpp di leen gërëm. asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di jiital ci siyaar bi kilifa ak jotaay bi muy Serigne Cheikhoul Khadim Sidi ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax a baax di soññee li nga xam ne si ne moom fi tax a toog muy màggalu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di soññ sama mbokki jigéen ñi di soññ mboolem daayira yi ci koñ bi yëpp ak soxna yi ci koñ bi yëpp ñu ngi leen di soññ ci li nga xam ne si ne mooy màggal gi nin ko daan saytoo ak nin ko daan taxawoo mu li ci ko jiitu muy wàllum setal bi nga xam ne si ne daana am ci kër gi ñoo ngi leen ciy soññ bu baax a baax di leen soññ ci li nga xam ne si ne mooy siyaar bi nga xam ne si ne daanan ko amal di jëm fee ci kër sëñ Sidi ñoo ngi leen ciy soññ bu baax a baax di soññe ci li nga xam ne si ne mooy wàllu waañ wi taxaw gi ñu ko daan taxaw ak saytu gi ñu ko daan saytu ak li nga xam ne si ne mooy wàllu baas beeg yëpp ñu ngi leen ciy soññ di wax ñu amub yar am teggin leen di soññ bu baax a baax leen di soññee daal lépp loo xam ne si ne daal ànd naa ko bu yar ak teggin ñu ngi leen ciy soññ ci rawatina sama mbokki jigéen ñi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu bu baax ci bis bii nga xamee ne moom lañ dëgmal di bisub Serigne Abdoul Ahad Mbacké sama yaakaar yi tey ak ëllëg maa ngi ciy woo képp koo xam ne mi ngi dégg sama kàddu wala mu di ma seetaan ñëpp maa ngi leen ciy woo bàyyiwuma kenn ci jàmbaari Serigne Touba ji nga xamee ne képp kuy murit te yaakaar Serigne Touba rek ameel nga ko njukkal ngir li mu liggéeyal Serigne Touba ak ni mu meloon ci moom ak li mu ko defal dimbali ñu ñun taalibe yi nga xamee ne dañoo won nan lañ war a toppee Serigne Touba ak nan lañ ko war a yaakaare jëmm joojee nag ak liggéey gi mu liggéeyal Serigne Touba liggéey ko ci yoon wi moom la ñuy waaj bisam ma di ci woon nag képp koo xamee ne mas naa laa lebal te ëmb lu dul bis bii nga ñëw fay si ma ci képp koo xamee ne tamit ëmbaloo ma borub teew na nga ñëw lebal si ma ci bis bii ndax ëmb bis bi ëmb bis bu dug moom te ki ma ciy liggéeyal mooy sama yaakaar yi tey ak ëllëg muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kon maa ngi ciy woo njabootu Serigne Touba gépp di ci woo ñi ma bokkal Serigne Madiba Sylla ak ñi ma bokkal Serigne Darou Assane Ndiaye ñëpp maa ngi leen di woo bàyyiwuma kenn képp koo xamee ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah ak foo mën a nekk rek tey sama wëllëre wala nga bëgg a fasante man kóllëre nga di taalibe foo mën di nekk na nga ñëw wuy si ma ci bis bii rawatina nag taalibe yi nga xamee ne seen bunt ci Serigne Touba dañ koo jaaree ci man ñëpp maa ngi leen di woo kenn ku ne lam jàppoon bu ko mënee bàyyi mu bàyyi ko ñëw fekk ànd ak ñun bis bii di bisub Sëñ Abdoul Ahad di leen fàttali tamit ziar bi nga xamee ne danañ ko di defal Serigne bi bu ñu nee ginnaaw suba la màggal gi di ci woo képp koo xamee ne bëgg ngaa jariñu rek dugg ci bayitub Serigne Touba boobee muy wax naa inna lazina ila sarsara xat xazadu ziyaarati faaraxu darini aw zara képp ku bëgg a bokk ci bayit woowee da nga ñëw ànd ak ñun ci ziar bi
te xam ne ni nga ko bëggee na ko Serigne Touba bindee woon ci xumaag rafet nañ njort ne da nga ko amee ci ziar bi ndax lu baax rek lañ ci jublu te Serigne Touba rek lañ ci dàkk ak ngërëmam wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokk yi kon bis baa ngi noonu Serigne Cheikhul Khadim Mbacke moom Serigne Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacke dégg ngeen li mu ko waxee ku ma mosoona lebal si kaay fay ma ci lan bisub Cheikh Abdoul Ahad Mbacke foo jaar moom waykat ba dani ku bañ a gis jëfam bul ñëw Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ku mu jamonanteel jëfal na la maami Serigne Cheikhul Khadim Mbacke moo xutti autoroute bi bibliothèque bi daaray Kaamin aynu rahmati université bi Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ubaydu rabihu moo tax Serigne bi nee na mbooleem mbaakool gépp ñu ngi leen di woo waaye nag duñ fàtte kër Cheikh Daaru Assane Ndiaye di ñaanal nag aji Mariama Ndiaye sunu yaay ju baax ji ci kër gi yal na yàlla guddal fanam ci barkeb Serigne Touba kër sëñ Madiba Sylla fàtte wunu kenn Serigne Cheikhul Khadim Mbacke nee na bisub Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ngi nii ku fi ñëw Cheikh Abdoul Ahad fat la te Cheikh Abdoul Ahad nag ku mu fat doo fanaan bitti Cheikh Abdoul Ahad ceebala ku bëgg gis baax ba ñëwal kër sëñ Cheikhul Khadim Mbacke tey ñeeñoo yi nga xam ne si nag sama yaay Maguette Gueye moo ko jiite ñu ngi leen ciy woo waaye nag góor ñi di ci jiital Massar Mbow sama xarit ak mboolem ñi nga xam ne si ni ñooy ñeeñoo yi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Mbacke Cheikh Abdoul Ahad Mbacke ku faatu yaa fay njëkk a teew bun koy jullee yaa nga fa teew ñuy rom nga ànd ak ñoom di teew bun demee nga des tontu layam maami Serigne Cheikhul Khadim Mbacke ku faatu yaa fay njëkk a teew bun koy jullee yaa nga fa teew ñuy rom nga ànd ak ñoom di teew bun demee nga des tontu layam